bàyyeekoo wala Arouna. ma ne ba ci boo xoolee jaajëf ñëwal waaw. boo xoolee Ama Baldé premier seen premier jano moo Franc ba mu demaatee dafa liggéeyaat met ndax lu mu foogoon amul. ndax tey jii boo xoolee jaajëf analyse woo de waxu supporter ngay wax jaajëf analyse woo de non man xam nga kan mooy xam nga kan mooy sama mbër Arouna mi moom non Modou Lo mooy sama mbër Modou Lo mooy Arouna déglu ko déglu ko ba mu pare yow nag yow tamit mais Arouna déglu ma rek Ibrahima kii dafa far waaw mais ñun ñu tontu la mais bu ko neexee nag analyse wul wax na ko bàyyi ko ba mu pare rek Arouna déglu ko ba mu pare Modou Lo mooy sama mbër depuis xam nga kañ depuis ba non am nga droit sax yow far nag wax dëgg yàlla. nu mu tudd may leen ma tontu ñoom kii ba pare xam nga mbirum waxtaan dafa am solo donc gis ngeen bu leen xasee ba yegg si laay bi da ngay bàyyi ba nekk développé ba pare nga doog a jël parole mais bu ko dagg. waaw kay. yaa comprendre boo daggee rek da ngay yàq laay bi donc dañu sente quoi. Sénégalais yi li yàq affaire yi mooy da ngay analyse wax sa xalaat ñu naan la waxu supporter ngay wax. léegi jaaju te ñoom bu ñu waxee waxu ku far la ñuy wax. jaaju kaay.